asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan Guédiawaye TV dal leen ak jàmm foofee ca département Guédiawaye coowal acteur culturel ya dañagul ba léegi ñu ngay nekk ci jafe-jafe mënta weesu loolee nga xam ni décret yu gàtt yu ñu leen jox ñooñee di yëngu ci centre polyvalent boobee di centre animation boobee nekkee ca Wakhinane Nimzatt anaka leen yëkkati di maire Racine Talla ak secrétaire général ba génne leen ba ñu seet wecc benn acteur culturel desatul foofee lu dul kenn rek ñu gën ko xam ci Fou Malade moom di rek Racine Talla moom kese moo des foofee ca centre ba képp koo xam ne rek nekkoon nga ca centre ba di def say activité yëkkati nañ la duñ def lu dul teewlu kàddu yu fa jot a ruusee ci micro Ba Fall ma ñu fa teewaloon. maa ngi leen di ziar Njarka Seck jëree président Galagne production. tey da nga ñëw pour jàppale sa mbokk artistes yi lan ngay wax ci situation bi nga ci fekk. donte li am neexuñu mais ñu sant yàlla julli ci yonent bi nuyu waay Guédiawaye yëpp nga xam ni damay faral di wax naan Guédiawaye mooy sama dëkkuwaay te moo ma gënal fépp. bon ma ñëw nag ma ñëw xool si li nga xam ni moo xew fii xew ci sama benn frère boo xam ni Naya Ndiaye on a grandi ensemble def ay culture ensemble ci wàllu rap ci wàllu mbalax li may def man ci wàllu culture urbaine ak culture yëpp. ak arco bi ak lépp ñu daje fi ñun acteurs culturels yi nga xam ne dañu dëkk Guédiawaye parce que un frère bu amee bànneex wala mu am naqar vraiment li war frère bi tamit mooy jóg mu xool si bànneex bi wala naqar bi ci ban fànn la mais fànn bi nu ko fekkee xam naa lii mu doon nii li ñuy man mooy vraiment ñu ñaan sunu kilifa yi kilifa gox bi nga xam ni ñoom ñoo yilif gox bi ba pare nekk sunu ay mag nekk sunu ay nijaay ñenn ñi nekk sunu ay rak ñenn ñi nekk sunu ay frère ñu ànd ak ñoom sax di liggéey ci lu jëm ci wàllu gox bi ñu leen di ñaan vraiment sunu frère bi nga xam ni Naya xam ni fii nii yàgg na fi yàgg boo xam ni bari na loo gis fii ci foyer bi comme structure te lii moo ko fi jiitu ñuy ñaan vraiment lii nii même comme jóg na fi ba pare parce que jot naa daanu ñu xool très rapidement loo xam ni dina ci mën a jàpp wala dinañ ko mën a def ak moom ba mu mën a continuer liggéeyam incha allah ñun tamit ñi fi daan ñëw di liggéey ci studio bi ñu mën a continuer. tey nga bokk wala déet. waaw mun naa wax ne ci impacté yi laa bokk parce que je suis pas impacté directement mais fekkee acteur culturel dañ koo laal nga nekk acteur culturel mais yow da ngay sentir na yow tu es impacté parce que lii ñu def nii ci foyer Nimzatt Wakhinane mais un acteur culturel bu ko dégg toog sa kër c'est parce que doo acteur culturel ku ko dégg te waxoo ci doo acteur culturel parce que damay wax rek commencer ci arco moi je suis acteur comédien. Je suis aussi dans la musique comme manager et yàlla def na je suis touche à tout je suis un acteur culturel complet et moment bii may wax ak yow je suis le président de la commission culture organisation et promotion touristique bu mairie Golf Sud je suis conseiller kon donc combat bi man je peux dire que ne sama combat la man li ma dugal ci politique ba ma dem nekk un conseiller ba jël commission culturelle c'est parce que je suis un acteur culturel boo xam ne dafa gis ne culture bi c'est le parent pauvre surtout à Guédiawaye moo tax ma ne man damay xeex dugg ci institution yi pour mun a relever défi boobu pour fexe ba culture am dara fii ci Guédiawaye mais fekkee nag dañu war a liggéey ci culture ba pare yu mel nii di am arcos bu Guédiawaye des formateurs ay xam nga dégg naa ñuy wax ay jeunes yoo xam ne dem nañ ba seen jàng sax demeewul noonu ñu kii non am na ñoo xam ne ce sont des ay universitaires lañ am ñoo xam ne ay enseignants lañ mais dañoo dem yor seen liggéey am passion wu def théâtre ñëw arco formé leen ci théâtre kon donc formation boobu jeunes yi nga xam ne ñi ngi dem ci gaal yi mais lan moo leen mën a téye des formations des métiers mais fekkee dañoo jël acteurs culturels yooyu génn leen ci mbedd mi ñuy taxawaalu ba amuñu lu ñuy def ñu ne déet na waay les jeunes musiciens de Guédiawaye def art nekk fii amoon un partenariat bu doy waar ak mairie de la ville de Guédiawaye fu ñu gisee benn artiste bu leen sollicité ñu indi ko ñu enregistré ko son defal ko maquette mais tey jii ñooñu ngay génne ñi nga xam ne ñooy former sa jeunesse nga génne leen ci biti ñu taxawaalu mais kon culture bi fan la jëm. Aliou Sow bi mu ñëwee nekk ministre on a applaudi mais li ñu doon applaudir actuellement nii jaaxle nañ parce que lii nii su ko déggee ministre moo war a njëkk a taxaw gars yi ñu ngi interpeller président de la République moi j'interpelle le ministre directement c'est notre tutelle
loo koy wax ministre bi. nañ ñëw taxawu acteur culturel Guédiawaye yi te xam ne lii ñu def nii du dëgg du yoon te gis nga ministre bi na jël ay responsabilités mu xam ne culture bi mu ngi jooy ay rangooñam mu ngi tuuru biir Guédiawaye précisément à Nimzatt Waxinaan mu ñëw fii mu feral seen rangooñ mu régler ko comme dañu dàq ci centre bi nag nous on demande au ministre que ñun complexe culturel lañ bëgg complexe culturel ak Guédiawaye sunu plage bi nii terrain yi nekk foofu jël nañ ko jaxase ko def ci li leen neex te mënoon nañ fa tabax benn complexe culturel boo xam ne comme grand théâtre lay toll. koor yëpp ñu loger leen fa am salle de spectacle mais defuñu ko jël ko mayente ko seen biir jaay ko seen biir nu mu leen neexee kon donc la culture est en train de pleurer à Guédiawaye. si maire bii nii parce que man dama nekkoon agent bu ñu jël embauché sama wax nekk dafa liggéey mu dem benn jamono am benn waay bu Ibrahima Gueye bu dëkk CFA ñu affecté ko fi si maire bi mais moom bi mu ñëwee si maire bi ba léegi man dèjà mayu ma jàmm parce que fekk na ma si biir maire bi maag sama équipe ñu ànd mu wàcc ñu si bureau bi ñu nekkoon yemuñu si mu affecté ñu si biir hôpital yi te dañu ay médecins dañu ay docteurs pour éliminer pour ñu jógee foofu toppaat na ma ba ñëw sama place bi nga xam ne dama si invité sama àll def si ay millions sama mu yàggu fi xam nga réalité Guédiawaye place bi nga xamee nii tey dañu fa doon tur ay mbarit di fa saw ma ñëw si nga xam ne mooy directeur bi Badou waxtaan ma ne ko fii ñuy tur saw yi di fi tur mbalit mi wax dëgg yàlla mën naa ko occupé mu ne ma boo ko mënee aménagé ko ma nekk si di si soox di sëkk di tabax di defar di tabax di defar. joxoon nañu ma ay këyit comprendre nga ñoom Badou bi may jox place bi dama dem ba maire ñu defal ma ordre de recette ma dem fay sama quittance di ko liggéey ba mu pare ma jël une zone bu dëkk Kër Massar mu nekk fa di liggéey di daan dooleem ku fa jaar si place bi xam ne fii li fi nekkoon bu njëkk ak li fi nekkaat la ute na ñëpp di ko rafetlu moom bi nga xam ne maanaam def na loolu tey ba war a ñëw toj sam place andi ndaraan bi loolu lépp lu ñu waroon toog waxtaan si la mais moom deful loolu de moom dafa ñëw si place bi jox ma sommation boo xam ne 2 jours 3e jour mu teg ndaraanam toj sam place saa mu woo ma waxtaan ak man saa mu woo ma laaj ma kon jàpp naa foofu xeetum jaay doole la te nit su fekkee da nga dëkk si gox di liggéeyal sa gox di sonni sa gox bu la fayul dafa war a bay nga am sa jàmm maanaam moom si wàllu boom tey bu moom Ibrahima Gueye FM bi ñu fi andi nii si maire Racine Talla bi moom si wàllu boom tey ak pouvoir bu mu munti am si àdduna yaakaar naa pouvoir loo ko am nit tabax place am investir fi ay millions xanaa balaa nga xool toj di nga ko ba ñëw toog ak moom waxtaan ak moom ne ko fii kat lii ak lii moo mu ñu avancé mais 2 jours papier semence 3 jours mu taxawal ndaraan moom si boppam ànd ak police bi ñoo toj sam place di ma ne naan toj sa place te du bu ñu fenn. ba léegi woowuñu ma benn yoon wax ak man si affaire place dañuy mooy li ma la wax sommation 2 jours la ma jox 3e jour mu teg ndaraanam toj sam place. ndax dafa yàq sa bagage wala. dafay toj place bi saccagé ko si place boobu def naa fa lu mu dee 6 millions et quelque financé naa ko si place bi mu ñëw saccagé ko nu ko neexee maire bi amul kenn ku si ñëw taxaw waxtaan ak man te li ma lay wax mooy nii auto recette bi léegi sama autorisation bi ñu ma defaral maanaam quittance baa ngi nii maanaam fay quittance bi ki ma autorisé place Badou mi ngi dund deewul léegi nag dama bëgg a xam ba xam Sénégal ndax bu ñu la falee nga nekk njiit ndax nu la neex ngay buumee wala nu la neex ngay buumee loolu laa bëgg a xam parcours am jaar-jaar bu metti si jaar-jaar bu metti boobu ñu jaar nag moo tax tey boo ñu defee institut rek du ñu neex parce que boo xoolee si li ma la wax fu mu tàmbalee bi mu egsi si maire bi ni mu nuyoo moom nuyoo bi si maire bi rek violence la déjà parce que nit mu ñëw affecté si benn secteur nga ñëw fekk fa ay nit ak lu ñu munti wax war nga ànd ak gars yi ba gis jikko yooyu si ñoom mais non moom dafa ñëw xool ñu ko neex mu ànd ak ñoom ñu ko neexal mu teg leen lële ñun ñi nga xam ne ñooy agent yi doon def liggéey gox bi chaque jour bu ñëwee war a liggéey si mu jot ay xale yu ndaw yoo xam ne si mbirum ferraille bi lañ nekk fa la ñuy liggéey lu di seen liggéey mu jox leen convocation jox leen dossier yëpp nee na yéen li ñu waroon def ñun 5 agents yi mu éliminé na ko booy di def te du seen xarañte booy nekk si terrain bi di dem ñun bu ñu xëyee ñëw signé dellu suñu kër ba un jour ma ñëw bureau
ni ko ku baax bi naa ma ne ko man de Racine dafa andi si mairie pour ma liggéey mais yow bi ma fi ñëwee ba léegi gis naa ne yow amul lu may liggéey si mairie bi damay xëy di ñibbi sama kër te ñun lu ñu war def dugal nga yeneen booy ñu koy def mu ne xaar leen ma ñu toog suñu benn mbokk agent bu ñuy wax Baye Diaw mu ngi dëkk fii si mairie bi la comme ñun Baye Diaw benn jour mu woo ñun ñëpp ñun 5 agents yëpp dañu FM bi de nee na dafa bëggoon toog ak ñun benn jotaay ma ne leen comme dafa war a toog ak ñun balaa ñuy toog ak moom ni ñaan conseil de suñu biir waxtaan suñu biir ba pare ñu doog a toog ak moom ñu ñëw fii centre bi fii toog waxtaan suñu waxtaan ba tënk bi ñu waxtaanee ba tënk ñoom bi ñu génnee foofu rek seen information dañ ne leen gars yi demoon fee di réunion si affaire maire bi lañ doon wax affaire yu demee noonu topp ñu laajtewuñu waaye comme mooy xale mooy bind rek mooy pouvoir mu jékki-jékki rek jël xale moom affecté ñun 5 ñëpp mu affecté ñu si hôpital yi kii Daaru Xan kii Daaru Rahman kii fii ñun 5 agents yi doon liggéey commune bi yëpp mu affecté ñu si noonu. ndax dafa am. Neya mi tey ñoo bokk kaa Neya mën naa ne ba ma xamee li si ëpp na 15 ans wala 10 ans bu nekk fi di liggéey di daan dooleem tey place am ni njëkk a toj balaa ñu toj sama place keroog bi ñu toj place yi fii suñu xol tooy na am na ñu naqari ndax xam nga loo tax waruñu lebal loolu fii si banlieue bi liggéey ñu loolu ñun banlieue dañu koo liggéeyal parce que suñu nit boo dëkkee si gox da ngay amal sa gox njariñ mooy li ma def ak ñoom ñu yóbbu ma si maire bi le 8 mars dëkk bi di tàkk fépp si àdduna bi mbooloo moo xam ne 400 personnes demoon naa bay ñibbi sama kër Malika ku ñu naan Pape Seye si ñoom moo ma woo ni ma mbay foo nekk ma ne ko maa ngi ñibbi Malika mënu ma dëppal ma ne ko lan moo xew mu ne ma booy neen dañuy toj maire bi keroog noonu laay dëddee si maire bi julli tàkkusaan toog si pied bi ak ñoom ñëpp biñu ne booy ak ñëw nekk 4000 personnes muy ñuul ñëpp a daw ñëpp a daw man maa taw sacrifice sam bopp tàllal sama ñaari loxo ndax xam naa li ma liggéey si ndaw Géejawaay ab dëkk boo fa dëkkee bu ndaw yi ragal la da ngay bëgg ndaw yi rus la dama ndaw Géejawaay dañu ma rus keroog ñi laa sama ñaari loxo ñoon booy fii seen alal la amul ceeb amul diwlin ay këyit a fi nekk bu nga ko tàkkalee seen bopp ngeen tàkkal lan lañ wax kii ne ni yaay mbaye la ñëpp bàyyi leen kii bu taxee na bàyyi leen na ñëpp bàyyi ma sawee leen tey te sacrifice boobu ne sam bakkan mën na say dem amuñu dara luñu may fayee tey mooy li ma leen wax rek tey ñu andi ndara toj sam place di humiliation la si gox mais ñi leen di bëggee di leen sant bu baax. salaamaaleykum maa ngi tudd Cheikh Tidiane Sall di artiste peintre waaw man maa fi teewal kullu artiste peintre bu dëkk ci commune Wakhinane man maa la fi teewal. ñun ñi ñëpp ñoo ko constaté ndoo ñi fi nekk ñëpp xool bu metti moo leen fi indi ñi fi ñëw ñëpp xool bu metti moo leen fi indi parce que centre bii nii benn association su ma fàttalikoo pour tënk centre bi benn association moo ko tabax ñu dàkkantale ko centre polyvalent et d'animation et de formation mais loolu yëpp France daal xëddeen dara amatu fi acteurs yi fi nekkoon doon fi sax converger di fi liggéey am fi espace seeni moroom acteurs leen fi fekkee dañ leen di génnee benn muy commencé ci AMS centre culture bi fi nekkoon couture bi nekkatu fi Naya Ndiaye bi fi amoon studio doon jàppale ñi nga xamante ne ay artistes lañ muy def art ci côté théâtre bi ci côté musique bi ci defal leen ay album lu mel ni ay clip lu mel ni ci ay tournage yu demee noonu moom la ñu xëy tey jële ko fi arco yi doon répété fii ak bale bi muy Korakunda ñoom tamit même chose léegi nag ñun dañ leen di xamal ne leen ne man de du ma négocier dara damay def face ak ñoom parce que ñoom ay sénégalais lañ ñun ay sénégalais lañ li leen fii teg loolu moo leen fiy jëlee dañuy taxaw def face ak ñoom xeex ak ñoom nag parce que fu mu nekk nii xeex dafa jot ñàkk considération bi acteur bi commune bi mairie bi nekkee ak acteur culturel yi nekk ci commune bi dafa war a jeex dafa war a jeex dafa war a jeex parce que ñoom dafa war a cessé ñàkk fayda bi ñuy ñàkkal fayda dafa war a jeex ñoom jàppewuñ ñu ay nit parce que dañ leen di déranger ñun dara tënkuñu nekkuñu ci logique yooyu nga xam dañuy dugal ci ay car di dem di tàccoog ay tënjëk yu ñàkk fayda yi dañuy def ak ñoom face man de ku ma xam dinaa taxaw jàkkaar rek yow ne la ñii fi nekk nañ leen fi jële parce que mënuñu comprendre lieu yu mel nii ñu ay association di ko tabax pour population yi ñuy jël population yi di leen bedd di ko bëgg a def à des fins privées fii liñ fi nar a def du loo xamante ne pour population yi en tout cas ay xaalis lañ fa war a def te amaluñu njëriñ ñun amul benn acteur njëriñ loolu rek ci depuis quelques années ñun nii la dëkkee ak léegi nag ñun suñu taxawee ak ay kii ndax dañoo amul dañoo wala dañu génneel na wax comme ni ko kii c'est bon
Cheikh Mbacké Niass président ARCOS bu Guédiawaye. waaw muy lu metti nag loo xam ni lu doy waar la bu ngeen xalee ñii ay acteur culturel la yu nekk fii Wakhinane Nimzatt impacté par monsieur Racine Talla parce que foog mu leer parce que fii ñu taxaw ñii tey commune de Wakhinane Nimzatt la barab bii ñu taxaw mooy barab bi nga xam ni moom la ñu jàppoon ni moom mooy centre de formation bi fi des di jëm ci wàllu culture tey jii ñu xëy ñu génn ñun ñëpp ci biti muy Néa Ndiaye di ARCOS di ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ni même journalistes yi sax dañ daan toog ci barab bii donc di fi def ay seen rédaction di fi waajale seen bopp doog a dem ci seen animation yi ñu war a animé donc wax dëgg yàlla am nañu métit ak naqar nii nga xam ni noonu la ñu Racine Talla dikkalee di ñu ko fayee loolu nag dafay firndeel manque de considération toujours vers les acteurs culturels moo xam muy artiste comédien moo xam muy musicien moo xam muy den Racine Talla ak ay groupe am amuñu benn considération buñ ñu def parce que duñ ñu subventionné boolewuñu ci seen activité respecté wuñu tout récemment bi ARCOS di def fii festival am amul dara loo xam ni ñëw délégation sax bu jógee maire yi sax ñëwul teew ci festival te festival bi yaakaar naa ni adduna yëpp a fi daje woon parce que Gambie sax ñëw na ren ak Mauritanie donc loolu lu ñu ñaawlu la ñi ngi nag interpellé président de la république directement parce que lii ñu def fii ak mitit yi nga xam ni ay njaboot ñëw nañ fi toog fii nga xam ni am nañu ñeneen ñu topp ci seen ginnaaw loolu lu muy yàqal la defin yi mu def dafa mel ni nag jiital gi ñu jiital le président Amadou Ba moom peut-être neexu ko parce que loolu rek lañ ko mën a jàppee parce que mënuñoo nekk ci veille d'élection ñun ñëpp soxla ni donc Amadou Ba di wut réew mi ñoom ñu bokk APR di soxla lii ñuy dagaan baatu réew mi mu mel ni nag tànn gi ñu tànn Amadou Ba defin wii Racine Talla def dafay mel ni àndu ci kon donc moom en personne ñu ngi koy interpeller direct di interpeller tamit toujours ni ñu koy waxee ñun dañoo am tutelle mooy ministre de la culture ak président national Pape Faye parce que dox na ci lim ci war a dox yëpp en tout cas fii ñu génn ñu ngi ci mbedd mi taxaw boobu ba léegi ñu ngi comaaytu fii ci mbedd mi la ñuy répété léegi te fii ñu ko defee nii boîte lañ fi def ñu ne xam nañ ko dégg naa léegi boîte lañ fi def sànq ñu ngi waxtaan ak médecin chef bi di ko wax cas bi mais lu mu ñu wax fii salle d'accouchement bi ñu tax toujours médecin yi nañu fii bu fi jigéen di accoucher problème yu am la ñu am surtout bu tombanteeg samedi wala dimanche parce que duñu mën a def seen liggéey correctement ak musique ñoom vendredi samedi dimanche ay yendu lañu fi léegi dañoo préféré génne acteurs culturels yi nga xam ne centre de formation lañ fi nekkan di former te fii ñu nekk formé nañ fi ay cadres yu bare ay enseignants ay agent maire kii nga gis di secrétaire général di Ramoun Boot agent maire yi la fële ca Sam notaire le manager enseignant la yor école am ñeneen ak ñeneen ñu doon ay cadres yoo xam ne formé ay leaders yoo xam ne dañoo jiite ay nit ñu bari ñu takku en tout cas lii moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yam di ci woo suñu ministre de la culture nag ndax moom dans tout ça moo ñu njaboote ñun ñëpp en tout cas comme gars yi li ñu war a wax dafa gudd foofu laa doon wax mais nag plan d'action bi dafay continuer parce que lii ñuy def plan d'action la suñu jógee fii dinañu def benn caravane bu mag incha allahu rabbi d'ici 15 jours dinañ def benn caravane bu mag suñ fa jógee tamit dinañ def point de presse bu gën a yaatu fii léegi nag affaire yi dañuy àbb waxi Ousmane Sonko ga yaa ko wax kon nag loolu lañ leen di jox rendez-vous ñi ngi invité acteurs culturels yi ne Sénégal yëpp nag parce que xeex bi limité wuñ ko ñi ngi leen di kii ci ay vidéo fépp waay toll daal na nga nu boo ñu envoyé vidéo sa soutien sax en tout cas dina nekk loo xam ni di leen jaajëfal ñëpp xam nañ ma ci ma yor benn chaîne bu tudd Guédiawaye TV waaye dañ fay nekkal askan wi te lu metti askan wi rek metti ñu ñuy liggéey ak ay kilifa yoo xam ne tey dañoo bokk ci instance de décision yi ñuy nit ñoo xam ne dañoo jàpp ne seen liggéey mooy jàppale askan bi ba askan bi nekk ci tranquillité loolu nag ñu gis ci li passé maire yi fi jaar lu mel ni Cheikh Sarr lu mel ni Tidiane Gueye ñuy ay autorités yoo xam ni dañoo xamoon ni Guédiawaye ville culturelle la ñu dooleel acteurs yi
di leen wuy ji ci ay manifestation yu am solo di leen subventionné di leen jàppale ñu gis ni loolu de lu rafetoon la ba Guédiawaye ñëpp di koy jàmbat ci culture. acte 3 bi ñëw tombeek monsieur le maire Racine Talla mi nga xam ne sunu kilifa la sunu grand la ñu jox ko cër bu baax yaatal ko tax doomu dëkk bi la bokkut ak ci maire yi nga xam ne dañ leen di parasité comme ni ñu koy waxee waaye moom Racine Talla dëkk ci dëkk bi xam ne dëkk bi demee gis ne kat moom stade Ndiarème bi attanul budget attanul ko mu ni kat nañ ko jox foyer bi waaye foyer bi dafa dépendroon ci ville ñi fi nekkoon amoon ay convention verbale ñi am ay convention écrit ñooñu noonu di am ay ay maire ku mel ni Neya Ndiaye bi maire di ko sollicité ci ay jàppaleel ma artiste bi ñu nga defalal ma ko clip wala nga defal ma ko album def art structure def art nekk structure boo xam ne artiste bu mënta dem ci studio yu mag yi boo ñëwee fii dinañ la defal li studio yu mag yi di def waaye dana woyof prix bi woyof ñu gisaat kenn koo xam ni Salbaax lañ koy wax Pambay mu nekkoon koo xam ni exemplaire la ci nit ñi ñu mën a retourner xam ne gox bi yittewul soxla na leen Pambay moomu créé fi benn production boo xam ne moom dañ ko tuddee Salbaax muy jël mbër yi booy yi fi nekkoon bëggoon mbër te mënuñu jot ci yenn promoteurs yi mu tëgg fii làmb def fi lu ne ba yàlla def tey foyer bi jox ko espace mu tabax bu rafet def ci alalam lu bëri ñu ne ko rajax toj ba pare nag néewal ko doole ca mairie ba Racine Talla nag defoon lu rafet jël ko def ko agence moom it mu def lu rafet jël ay risque biñ naree toj mairie bi moom mu ñëw taxaw engagé wax ak booy yi parce que booy yi jox nañ ko cër ñooñu bàyyi loolu ñëpp gis nañ événement yi bi mu amee lépp luy institution booy tojoon nañ ko léegi nag ñu jàngati ji arco bii nga xam ni moom bépp artiste sa passion wu théâtre ñoom arco récupéré la sans fay dara ñu formé la defar la ba nga nekk star tey fii yaakaar naa gis ngeen fi star yu bëri yoo xam ni ku leen gis sax da nga leen di bëgg a far wan ñii ñoo leen defar formé leen ba ñuy bégal askan bi yamoo leen ci bégal askan bi da ngeen a bokk ci bu dëkk bi nekkee ci jafe-jafe Covid 19 bi fi amee da ngeen a def ay sanction ay vidéo ay enquêtes jàngal nit ñi nu ñuy moytoo pandémie bi kon yéen am ngeen njëriñ ci quartier bi ngeen taxawu askan bi ci bégal leen ñi am stress Sénégal dafa bëri ngeen di def ay comédie yu am solo nit ñi di bég ngeen di éveiller nit ñi kon yéen baax ngeen ci quartier bi yaa ngi dégg ñu demaat ci Korakunda bi nga xam ni fecc bale moom gis nga li muy yóbbu ci ay nit Europe culture Sénégal li mu ciy feeñee Europe jeunes yëpp ku échoué feneen rek ñëw ci Korakunda bi ñu jàngal la fecc bale am na sama xarit boo xam ne sax maa ngi koy nuyu muy Balla Taal ma nga Europe bi tey mu nekk star bu mag ñun ñëpp ñu koy Sénégal yëpp di ko béggee kon Guédiawaye ville culturelle boobu ñuy wax noonu ñun artistes yi ñu ngi fi ñu ngi koy dundal mais autorités yi ñoom dañ koy wax nii mais gëmuñu ko lii preuve Aliou Sall mi nga xam ne moom dëgg rek lay wax taxaw na ba ca digg TFM ne kat man liggéey naa lépp ba mu des culture waaye acteurs culturels yi ku leen yërëmul war leen ba baax acteurs culturels yii sonn te train de vie wu artiste ni mu méttee ñu gis ci président Macky Sall ni mu ciy sonnee fas yéene ba wut ay logement jox ko les acteurs culturels nit ñii kat seen train de vie mayu leen ak liggéey bi ñoo am ay kër mu jël ay kër jox leen waaye ñooñu ku ànd ak président lan nga war a def insérer leen dugal leen jox leen ay place financer leen ñu mën a développer culture c'est ça léegi nag maire Racine Talla yaay moom bañ na cee feeñ moom sama xarit la jàppale na Guédiawaye TV waaye Guédiawaye TV ku ko jàppale teewul bu dëgg jotee dañ la koy wax waaye wax nañ ko ko. ma ne ko monsieur le maire am na lu xew de foyer bi kii bi dispensaire bi da doon tàkk nga ne ma dee ma ko wax ma ne wax la ko nga jël ci saafara waaye acteurs culturels yi sama mbokk acteurs culturels yi am nañ jafe-jafe de ña ngay génne arko de ña ngay génne bale ba de ña ngay génne nag Neya Ndiaye ña ngay génne Salbaax mi nga xam ne moo protégé woon sa maire bi mi nga xam ni baax na ci dëkk bi moom dégluwuma tànqam lu ma man ne nag ko nag yow nag fitt gu mbër sànni moom man maa ko raw
man ma jóg na ko monsieur le maire boo ci waxut dinañ woo presse bi danañ ànd ak population bi dinañ ànd ak artistes yi xeex ba lii dañ fi parce que yéen acteurs yéen politiciens yi daa mel ni gëmoo leen acteurs yi te loo leen xewle boo leen bëggee dëkk bi neex da ngeen di jéem a fexe woo acteurs yi ñu bëggal leen seen meeting yi ñoo leen di bëggal seen lépp ñoo leen di bëggal kon Racine Talla ñu ngi lay waaj kii nga ñu booleel muy mel ni vampire suñu kaw dimbali ñu ngir yàlla mu xam ne foyer bii cëslaay li askan wi ñoo ko tabax état tabaxu ko askan bi ñoo jël seen alal tabax ko. Je voudrais d'abord rappeler que nous sommes des natifs de Guédiawaye. Nous habitons ici à Guédiawaye et il est important de le rappeler. En plus de ça, nous sommes des acteurs culturels, c'est-à-dire nous sommes des gens qui travaillent pour le rayonnement de la culture ici dans la ville de Guédiawaye. Et depuis un certain temps, nous avons constaté que la municipalité nous persécute. Et quand je dis municipalité, je fais allusion à Racine Talla et son équipe. Voilà ce qui justifie notre présence ici. Qu'est-ce qu'ils ont fait exactement? Ils sont en train de déloger des acteurs culturels dans un foyer culturel. C'est aberrant. Et la culture étant une compétence transférée, moi je pense qu'ils devaient chercher à améliorer nos conditions de travail. Ils devaient chercher à accompagner les acteurs culturels que nous sommes. Et c'est ce qui va me permettre de dire que lui, il n'est pas en phase avec la politique culturelle du président de la République. Aujourd'hui, nous sommes tristes. Les acteurs culturels de Guédiawaye sont tristes. On nous a jetés dans la rue. Et pourtant, de jour comme de nuit, nous faisons un travail vraiment extraordinaire. Et en guise d'exemple, je peux citer DEFAR, dirigé par mon frère Néa, qui a encadré et qui a accompagné plus de 100 jeunes ici à Guédiawaye. Je peux citer aussi Arcots Guédiawaye, qui est d'abord un cadre de réflexion et d'orientation des jeunes et qui est en train de former des jeunes désirant évoluer dans les métiers du théâtre. Vraiment, nous lançons un appel à tous les acteurs culturels du Sénégal pour qu'ils viennent vraiment nous accompagner dans ce combat, parce que nous ne comptons pas reculer. C'est injuste. Nous sommes vraiment tristes parce que nous sommes traités de la pire des manières par le maire, M. Racine Talla. C'est ce qui m'a fait dire qu'il n'est pas en phase avec la politique culturelle du président de la République. Il n'a pas la même vision que le président de la République, qui est en train d'honorer, qui vient récemment d'organiser d'ailleurs le festival de Fatick, qui a honoré les artistes, le FESNAC, d'ailleurs comme vous le voyez. Donc il n'est pas en phase avec ce qui se passe actuellement, il est en déphasage et c'est aberrant pour une autorité. Voilà notre situation d'aujourd'hui. Le combat qui est au rendez-vous, c'est le combat, tout le monde est mobilisé et nous sommes unis comme un seul homme parce que nous allons nous battre. Oui.